ñaari yaaram danja ama borom li waawul hamdi loolu moo mat a ba xel bay laay moo wax dëgg nee na sunu borom la soob ma jàll ay sunu kay sunu maawun mu rëy sunun may sunun arafa arafata ijaabu majji ijaabu jabaroon ijaabu maawa bu xaatilaay la daal akbar lasxar ne sunu borom dee yoog man jox ma lu mu joxul kenn bay laay nit andil naa leen lu kenn andiwul ndax ismu laxsam boobu rawaani yoo na ya ñoo ko yoroon bu ñu taxa ñeeru ya bu ñu ko yóbbu ca magasin ya doon wax loolu bàyyi laay nee na ki ma toogal li ma jox walaay ku toogal ak moom du la jox lu mel noonu mu ne kon loolu seen yóbba la ngeen di ko gunge ku fi jógeeti ma ni booba jamono boobu doomu aadama yi ñu ngi ko tuddee flambeau ci kër Limaamu yaram niw di tuddee yàlla dégg ngeen werante yi ci amoon ak lépp waaye bàyyi laay ne sax leen ci rek inshallah mool ma dana ko joowe toog ba dana ko yéege jigéen jë danañu ko fóote sama ba dana ko fammi bàyyi laay ko wax bàyyi laay ko wax muy laa ilaha illallah moom la bay maal may naa mool ma joowe na ko toog baa nga yéeg ca ñaay ba di way bàyyi Limaamu Laay mi nu déggoon borom jàmmalaay mani aywa mani Seydina Limaamu adduna wër ka tànk booba kaweer tànk lu tudd kaweer ay gën a fi andi loolu waaye kaweer tànk lu tuddoon tànk gépp ñoo tànnunte woon sëriñ Ndakaaru ne leen déet ne tubaab yi déet bu leen dem nag Limaamu sama dooma bàyyi leen ma ànd ak tànk nu dem yeddi ka ñu nga fekk ponk lam yàlla ma bay na baabi daari wa baabil masjidi foofu la ñu fekk bàyyi lay sawaanu gan ñu nuyoo mu nuyoog ñoom berndeel leen ñu lekk sëriñ Ndakaaru ne ko dañu laa soxla woon mu ne kay bàyyi lay jox ko nopp ba mu ne ko anta su ihwaan wa iyaal yow boroomu xeet nga boroomi bokk nga boroom askan nga yow waru laa def lu yàq dëkk bii danoo bëggoon ñii la wër na ay taalibe la ñun dañu laa gëm nga delloo leen ñi ñibbi fa ñu dëkkoon ay laa illallah bàyyi lay waaja bàyyi lay naka laa wax mu ne ko ñii la wër na ay taalibe la ñu danoo bëgg nga delloo leen ñu dellu fu ñu jóge woon te yow nga ñëw nu téye ci sa loxo dem jubale laa tubaab bi waaw mu ne lay laa ilaa laaw lay laa ilaa laaw njool maa nga sawba lay laa Seydina Limaamu ay dëgg rek lay lay la laa bay lay balaa ma sa tontu doomu aadama bàkk boromam ba noppi janoog tontom wax ak ñoom mu ne lay laa ilaa laaw lay laa ilaa laaw njool maa nga sawba lay laa man ñi déglu ko rek mu wax ko ñetti yoon ne ndi yaa Sëriñ Ndakaaru la wax ndi jaay mu ne ko nga delloo ñii te ñëw nu tey ci sa loxo jubale la ak tubaab bi anta sa ixwaan wa iyaal may lay ne dal di jóg nag taxaw dafa toogoon mu jóg taxaw jël tànkam di jur ba këdd ci suuf ñetti yoon dal li ne leen aba an limaamu yoof li an na laa nasaba ni unaa li addookalin sawal jël waaw loolu mooy lankanaa du ma fi jóg waaw yàlla moo ma sédd fii may seen ndaw di ko wooteel jëme ci moom kenn mënu lu ma dara kenn mënu lu ma dara loolu li Seydina Limaam wax ba yàgg mu ne naa ndi jaay man mii dem yàlla bi te ni yàlla yii ma déew war a jariñu ci man ngeen ni ma dàqaleen ñu naaw ma des ñu ne teg mu ne déedéet daldi xool boppam ne
bu yàggoon ma daa ànd ak yéen tuddab mool nuy joow gaal yi di gis ñu delluwaat ba yàgg di gàddu yi gu fa may ànd ak yéen di bay loolu du wéy génn naa ci loolu li àndalaa rafa ani fawqal xaliqati masiati bay lay ko wax waaw bay lay ko mu ne li àndalaa rafa ani fawqal xaliqati bi masiati yàlla moo ma yëkki ci kaw nit ñi ci coobareem ngir ma di ko fi wol nit ak jinne waaye dootuma gàddu gu fa dem tool dootuma yorob joow dem géej te sama delloo ñiy def looloo teeg yéen te duma ko defati ba yàgg mu ne ndi yaay daal baax na delloo dinaa def li nga wax foofu bay lay nag ba coow la jibee ci ëtt ba yëpp daal di fàq wër ko mu ne gaas fekk Seydina Isaa fukki at la am kii nuy jàng guddeem tey boobu fukki at képp la am bay lay na ci loxob Seydina Isaa muus tànk gépp wër ko kilifay tànk mu ne leen ana anni déglu leen nu mu ne anni alimtu wa ayqantu anni mittu in jaa ajali wa in mittu walam yatamani ma amarani rabbi sayti maatil xulaam dégg rek waaw bay laay ko wax waaw bay laay ko wax ma ni posé booboo ngoog ku mën a jaar foofu jàllal noonu bay laay ne alimtu wa ayqantu anni mittu in jaa ajali waaye wa in mittu walam yatamani ma amarani rabbi sayti maatil xulaam posé ngoog ma ne posé ngoog ku mën jaaral foofu bay lay ni xam naa ni danaa faatu bu sama faatu jotee mittu alimtu wa ay xantu ani mittu in jaa ajalihi waaye dëgg rek waaye mu ne wa in mittu walam yatamani ma amarani rabbi sayutimu waatel xulaam bay lay ko wax ma ni mu ne xam naa ni dinaa faatu bu sama faatu jotee waaye su ma fi jógee man limaamu mi ngeen di wax te li ñu ma yónni woon motul bu nesee kay mottali ma ni posé ngoog ma ni ngeen wàdd jéem mën naa jël doomam ne kay may wutu defal sama gannaaw mu ngoog naka def man nga waaye mënoo ko mënul la loolu bàyyi laay ne ba yàgg mu mer dal na jant bii nu tiim bu demee ba takkusaan di bëgg a so te li ñu ma yónni woon motul yàlla dana tiirewaat jant bi indiwaat ka njolloor ma waxaat li ma doon wax ba yàgg mu ne su fekkoon ne ponk la taxaw yor jaas yi taas sànq ji ñëw gémmiñ gi sax ci bopp bi ànd ak baat bi tànk sànq jooju bu ma ne aju boo daayee laay mu dal ci sama baat mu dog balaa bopp baa daana yàlla saxalaat beneen bopp ak gémmiñ wax wax ji ma doon wax ay laay ko wax bay laay ko wax bay laay nag mu ne bay laay moomu nag dal di gunge Seydina Isaa ba yàgg ñu dox dem ba yàgg loolu ñuy wax reget mooy bu nu tëbaskee fan ya ca tegu nu agsi ci reget rek Seydina Isaa ndeka booba mat na bàyyi laa it génn ka ci la taxaw Seydina Isaa nekk ca këram coow am mu ñëw ne bàyyi laay bàyyi sama jigéen ñi nga doon soowal boobu ab jigéenam mu bokkal ndey ak bàyyi ak benn tàntam la bàyyi laay soowal Seydina Isaa jóg këram ne ko bàyyi sama jigéen ñi ngay soow ak ngay soowal mënul la leen a bàyyi waaye nguur gu yàlla dafay jóg bàyyi laay nag Isaa ma daw kaala wax loogu mu ne ko nguur gu yàlla gi dafay jóg bay lay dali xëcca leew ga mu daa duma mag ña tata foo ko tata ba Seydina Isaa bay lay ni ñaari kuy dañu bokk mbalka na mu abal kër gi tey coow la ja Seydina Isaa jël as bagaasam ci wallisam tey bay lay dali buur takku daa takku nag ak musóor la daa takku ngir boo gisee diru biiru Seydina Limaamu day laal yoo xam digg ginnaaw ga ngir xiif waaye wa in raa jaalisan aw jaasiman wajjoo kal xamari laylatul badri mu ne gaynde gi soo ko mën a gis mu taxaw wala mu toog kanamam day melxati ne weeru laylatul badr bàyyi laay gëdd Seydina Isaa ne na génn mag ñu ne na génn bàyyi laay jëli ndaw demal yëmbal Malika dem Ndakaaru nee leen Limaamu ne ku daloo Seydina Isaa dinaa dal ci sa kaw waaw naka booba wax ji jot na wala Mamadou Laye anamu
na seeni naa dem sëy naa daldi fabu nag ku mën a salaamaaleykum nga ne ko sa bàyyi kat xam nga te nee na bu la kenn daloo muy dox rek bu ko digg ku mu ak si Tëngéej ci kër soxna si wax Binta Baabu mu ne ko sa ndawal bàyyi ak si na Tëngéej dem na Mérina waaye nanu fi fekk rey maag yow waaye doo dox guddi gi daldi ko téye Tëngéej asamaan set mu jël saxaar walla fekk dañoo jàng ne la mahdiyan ila Isa Mahdi yu du ñëw dara Isa waaye ndax Mahdi yu Isa bu génne àdduna Isa koy jullee ngir mooy xalifaam ñu ne waaw Isa fan lay jóge ñu ne Bayti Mahmour lay jóge ñu ne Bayti Mahmour fu mu nekk ñu ne ci juróom-ñaareelu asamaaw Seydina Isa dal di jóg dal di dugg saxaar Tëngéej ñëw Tiwaawan dugg kër maam Maodo yendu fa tuuti bay la yëkk ci Yoof ne dégg na ma ne Isa nga Tiwaawan mu dal topp guddi te wajaa nax ba ngaa xam ak si ngaa xam kër Bayti Mahmour niroo na bayti néeg lay firi Mahmour tur bu ñuy jaamoo yàlla Mahmour tur la Mahmour tur la turu jaamu ko ibadallahi rek la tudd Isa dugg foofa Mahmour daloo ko nekkate Isa garaat yii ñu koy takkal fii la Seydina mate bindanteeg Seydina Limaamu ñu d'accord bay laay maradul mawti rof ka waxoon naa leen ko ca ñaan nga ca Yoof Seydina Limaamu tëdd ci bis bi mu fi war a jóge walla tëdd ba yàgg mu nee na Isaa mu ndaw ñu ne mu nga Kajoor ñu tëddaat kay fa lay li fi guddi gu tollu ñu ne ko sooba kasiran dox na lu bari mu tëddaat ne daana Seydina Isa ñu ne mu nga Kajoor bàyyi laay mu Seydina Isa nga Kajoor mu tëddaat ba yàgg guddi ga xaaj ruux Seydina Limaamu génn fii la jant wàcce woon Seydina Isa nag jant moo wàcce foofa ndax dafa xam ca des ci guddi ga fa mu tëddoon Serigne Mamour nee na nettali na ma nee na Ablaay
booba sa baay maa koy jiite julli waaye guddi gii ba mu xamee ba nu upp ko mu ximmi dafa jàpp dem toog fa ma daa toog di ko jiite mayit ma ñëw di taalibe toog ca gannaaw waaw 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 foofa ñu julli suba fa ñuy wer daa ba jant ba génn tàgge bu ñëw néewul Seydina Isaa sa baay génn na àdduna daf ko ne sa baay ñetti fan a nga ci tey waxul lekkul naanul Seydina Isaa nag sama baay jóge na fa bii sunu borom xamal na ma ko waaw fii la jant wàcce woon Seydina Isaa ne yàlla woon na ma biig ab jant bu ñu yiise ci sama dënn weeroo ma àndaloon ak bartal na am na ko mu dugg fii mu ne fii la jant wàcce woon suux ci Seydina Isaa weer wa wàcce suux ci Maamur Jara fi diine ji Seydina Isaa moo wax ni yàlla woon na ma jant biig yiise ka mu dugg ci sama dënn àndoon naag weer wa nag suux na am na ko mu dugg fii moo tax ma ni fii la jant wàcce woon suux ci Seydina Isaa weer wi wàcc suux ci Maamur Jara fi diina ji foofa la Seydina Isaa dal di jóg ànd ak kaabir ya dal di jublu Tiwaawan Yoof dal di yónni ñaari kuréel bale Baye Malick Mbaye ko jiite gële góor gi Mor Salambu ku ci nekk yor jàkkeer kii taxaw Yaraax kii taxaw Caare Gaar ñuy teeru Isaa Seydina Isaa dugg saxaar ñëw bés yooyu labbe yi ñu ngi Yaraax di gor coor mi di bale ñu ne yoon ci Yàlla Isaa day jóge asamaan juróom-ñaar tey di wàcc ci àdduna moom la ñuy teeru ñu takk drapeau yi fii ci Yaraax waaye maa la ko wax wàcc Yaraax labbe ya doon na teero salaam fi leer digil na leen niiro te bu ma foofu gaaw nga defal ndànk mu ne maa la ko wax mu ne Seydina Isaa nekk ci saxaar labbe yi takk drapeau yi ci coor yi bale foofu fépp taal ñax mi ñëpp daje Seydina Isaa saxaar yox Caare Gaar góor gi Mor Sall signalé ko ñu nuyoo mu ne ko yow lan doon teeru fii mu ne man ngeen doon teeru fii ci Caare yi ñu ne waaw moo waay Ibrahima waaw kay jazakumullah kii dañ ci directement poosu tubéy la jëm am cawa déet waaye jërëjëf waay yàlla na nga ko bari le yàlla na nga ko bari le jërëjëf waaw waaw la baasa wala boyisa loolu mooy dekkal baat waaye di xool wax kat rek dara jaru ko lii dara jaru ko waaw am déet mu ne Seydina Isaa ne ko ngeen di teeru fii ñu ne ko yow mu ne man Isaa tey Yaraax laa war a wàcc libaas ne ko jub nga Yaraax daka ne jub nga Yaraax la baya doon la teero salaam fi leer sigil na leen ñiiro jub nga Yaraax la baya doon la teero salaam fi leer sagal na leen ñiiro saxaar dëkko la nag Caare Gaar jub nag Yaraax yow waykat wànq naa yow jub nga Yaraax labbe ya doon la teeroo sa lampi leer sagal na leen ñiiroo sa lampi leer sagal na leen ñiiroo sa lampi leer sagal na leen ñiiroo
dal li gaare Yaraax Seydina Issa yërndu bay maanaam yi signalé ka mu ne bu dëkkay na cëpp na sama mag lu xaw fii ñii tubaab yu bari yi ak gune yi labbe yi liy xaw mu ne ko kat ñetti fan a ngi am nañu ko fi ci tey dañu ne yoon ci Yàlla Issa day jóge asmaaw juróom-ñaareel di wàcc àdduna tey moom la ñuy teeru Seydina Issa ne pot ba yàgg mu ne ko kon nag nun ñi tudde Issa nanu poroxlu nanu jaar fii ñu daldi poroxlu di dox ba tundub guy daam mbaa tëb dëmm gu mag foofa Issa daldi fa julli takkusaan julli fa timis daldi dox te sa Seydina Mandione ak Malick ñu sukk ku ne yëkkat mu raay seeni boppam ne leen góor du jooy waaye nag fas wa nu xeexe Karbala foofa mën naa wa seynu naanul may mu naa naanul xanaa ne kaw saraat mu ñëw fas woowa ba wa seynu daanoo Karbala keroog ba mu daanoo Karbala xam nga fas wa dafa bañ Abdoulaye bun Siyaad général ba ne yéefari fexe leen ba jàppal ma fas wa seynu yi ñu kërti fas wa rey ci ñetti téeméeri fukk ak ñett kenn mënulu ko dara mu dal dem fa Ousseynou daanu mar deret ja ñaxal jooy dal di wuti dex gu ñox faraat lay na nekk demetri jaal gàddaay na naana sa dox naa ba si nur ma wàcc na kenn dootu lekk keroog kenn dootu naan deret xanaa li am na ay fan ci réew ma bekkoor na ñu daal dugg faraat ñu ne nag fas woowu bu yonent Yàlla Issa di jullee ji Mahdi yu moom lay war jàng ngeen seetal Nuurul Absaar seetal Tuhfatul Mardiya maa ngoo ci téeméeri fukk ak ñaar ci Tuhfatul Mardiya ñu ne yu may na bii nga xam ni mooy jawaat ba Ousseynou xeex Karbala te mu bañ dugg biir faraat fas woowu day génnaat ci la Issa di war jullee ji Mahdi yi man ni jàkkeer jooja moo taxaw Yaraax Issa war ka mu ne ko wàcce nga war maanatulaay yu may ne to déglu rek yu may ne to Cheikh Tidiane loo waaye déglu li ma lay wax yu may ne to ak maanetu téere bi dani mi ngi mel ni ñambeeg pulloox ak sëb ak ñebbi ak ceeb ak maala benn la yu may ne to la Tuhfatul Mardiya wax te téeméer ak fukk ak ñett la ni fas yi Ousseynou xeex Karbala te daanu fas yi dugg faraat fas woowu day génnaat ci la Issa di war jullee ji Mahdi lam yaxlam nag bi ay makkaan nasalta wa bi ay ardin wa bi ay jinsin mu dal di tëj nag ne xamul nag fan la ak ñan la ak ban xeet la ak san suuf la waaye daal dina am fas wa Issa ñëw war jàkkar ñu wax maanatu waykat wa ne wàcce na war maanatulaay jëm yoo fee jullee fa njool ma boole doom yow fee wàcce na war maanatulaay jëm yoo fee jullee fa njool ma boole doom yow fee foofu waykat wa tourné naka yow mi ne Issa yow saw tura jiit sab taxawaay ci dun bee kon dee su la dendale keneen ci géew bee walaay mi saw tura jiit taxawaay ci dun bee dee su la dendale keneen ci géew bee ñu ne lu tax nga wax loolu Issa mu ne moo wax nu dégg jëf nu xool mbar waa daa yow wutewul ak doomi Mariama Sooda walaay saw tura jiit taxawaay ci dun bi dee fu la dendale keneen ci géew bi di yaa wax nu dégg jëf nu gis mar waa daan
bëgg na góor ñi nañu mën jigéen ñi wala jigéen ñi mën góor ñi yëkkal Ramadan. wala ko daan wuyu leen maam li maamu laay yónneen la woote sanga beela